bismillahi lasi qur'anu xad nasala min hubtidai warju andahu nusula wakun amami wakun xalfi wakun wasati wa fi yamini simali arajaye kuni ki waxtaanu tànneef ñu ngi leen di nuyu di leen ziare ku ci nekk di ziare bu baax ñu ma fekk ci bunt bi soxna Maam Faty Cissé ak Cheikh Ousmane Mbacké Ndiaye Serigne Maguette Diop ci émission bu am solo bi ak Seydina Aliou nga xam ne ñoo doon def waxtaan bi ci ayat yu tedd yooyu ñu ngi leen di jaajëfal bu baax fas yéene andi waxtaan tey ci waxtaani koor yi nga xam ne moom la daan amal altine ak talaata ak alxames incha allah fii ñu ngi doon def waxtaani koor ñëwoon nañ ci farata yi nga xam ne mooy faratay koor ak sart ya waaye li nga xam ne mooy lenn ci ay ngëneelam donte ne kenn mënut a lim lépp ñëw nañ ci sunna yi waaye waxoon nañ ci liy yàq koor naa bala noo ñëw ci yi ñu sit nag ci koor dañuy ñëw rek ci tey dañuy wax ne li kulli maqaamin maqaal wolof naan lu ay di njàmbat tey nag di fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor nga xam ne moo doon xare Badar junjoon nañ ko ca ba ñuy tàmbali waxtaan wi junjoon nañ ko noonu waaye tey jii nag lañ ci agsi muy waxtaanu koor ñu def ko nag tey spécial li nga xam ne moo di ghazwatu badrin al kubra di xare Badar bi nga xam ne mooy xare bi njëkk ci lislaam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon ci ndam moog ñi mu àndaloon waaye dañuy ñëw ci tënk rek ndax waxtaan wi xajut ci ab jataay waaye dañuy ñëw ci tënk ci xare ba ak yenn ci yoo xam ne mën nañ ko ca andi rek incha allah mbokk yi xam ngeen ne xare Badar niñ ko waxe léegi mooy xare bi njëkk ci lislaam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ko yónnee bi suñ borom yablee ci moom wax yu wi rek nga jaar-jaaram foofa nag la dundam tàmbalee jaxasoo ndax bi muy nekk ndaw noon yi nga xam ne ñoom la nekkaloon ci Màkka fexeel nan ko fexe yu bare bari suñ borom musal ko ci waaye bi nga xamee ne maamam génn na àdduna ñu fa dese woon sayyidatuna Xadija génn na àdduna moom mi nga xam ne moo doonoon ndëgër laayam sayyidatuna Xadija nga xam ne alalam tolloon na ci genn wàllu alalu Màkka ñëpp am complexe ci moom waaye moom nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo tax moom la amal bantam yëpp ba mu des kenn di Ibrahima moom la amoon ak benn jéebéer Mariyatul Xibtiya di kenn ci soxnaam yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag jaar ci li nga xam ne moo di tumuranke gu ko duggaat ginnaaw bi mu ca jógee waaye bi ko suñ borom yónnee rek ci la coono ya tàmbali nag xam ne ci la tàmbalee am ay noon yoo xam ne feeñunu woon ndax ku nekk xam na ne baayam bii di Abu Lahab ku ko bëggoon la lu jiitu nu di ko yónni ndax doomu magam ju góor la ndax Abu Lahab dañuy wax ne altine bu jot sax sun borom da koy génne ci mbugal andi ko ci xéewal ndax mbég mam amoon keroog ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane jamono bañ ne ko Abu Lahab soxna si di Aminatu day yiweeku na ci la ne jaam bi ko wax goreel naa la ndax xibaar bu neex bi mu ko andil ndax sama mag yi nga xam ne bàyyi ko na fi soxnaam si tollu diggante gisagut sax doomam ji daa di wuy ji boromam doomam ji de sama doom la waaye gis nga ca bam demee ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màgg ba waajuram bi di waaja faatu yonent bi ñëw na nee na ko bàyyi waxal baatu sa laa ilaha illallah rek ma warlul la sa aljana
xam naa ne lii ngay woote dëgg la waaye bëgguma wax mukk laa ilaha illallah ñu ne dafa dem ba bëgg a génn àdduna daal di saalit dellu ginnaaw daal ne maa ngi woo seedeel ñëpp ne ki ma gën a bañ ci kaw suuf moo di Muhammad nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yërmande ja nag daal di dëpp nopp bi ca gémmiñam ga ndax mu wax laa ilaha illallah sàkk ko ay yoon waaye waxu ko moo tax ban laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax wax na ko yonent bi ak dëggu ga la muy nekk baayam da ne ko lam asma dégguma mooy xadis bi gën a gàtt ci xadis yi la laajee ban xadis moo gën a gàtt ci xadis yi mooy lam asma dégguma ko nangook booba nag la jafe-jafe ya tàmbali booba la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote nag ay gis nga bi mu gàddaayee rek jóge Màkka dem Madina ndax booba coono yi tàmbali na jafe-jafe yi tàmbali mu dem ba ne gaañi fii daal mënatu leen fee nekk bu yeboo ngeen dem Madina ñenn ñi jiitu nañ ko mu ànd ak Aboubacar ci guddi gi dem waaye ñeneen ñaar toppaat ci ginnaawam ku ne xam na ne Seydina Ali ci ñu mujj dem la Seydina Omar boobu moo ñëw ñu ne ko yonent bi dem na ak Aboubacar ñi fi des bareetut mu ne moom it day gàddaay ca la taxawee nag waxam juréy ja dana yéen yéefari Màkka ku ci bëgg sa doom nekk ab jirim wala sa soxna nekk ab jitim topp ma ci yoonu Madina wi ca la gàddaay nag moom digg bëccëg bu ñu waxee kan moo gàddaay digg bëccëg neel Seydina Omar ak ña àndal ak moom waaye fekk na sun borom farataal na julli mu farataal julli waaye farataalagut koor léegi nag waa Màkka biñ toogee déggatuñu ci Muhammad dara déggatuñu ci ñi ma àndalan dara ndax ñii seeni doom bàyyi nañ leen fi dem gàddaay ànd ak moom gëm ko nag ci lañ tàmbalee salu nag ñii di yabal ay agent secret ngir ñu dem bëgg a xam lan la fa Muhammad nekkee ak ñoom waaye kun yabal bu demee rek ne leen Muhammad dañ ñee dañ koy gën a gëm saa bu ñu yeewoo ñoom daal ña nga ànd ak moom di julli rek di julli rek ca lañ toogee nag ba yàgg ñu ne moom daal léegi nañu toog rek Muhammad mi faaw ñu am pexe muñ def ci moom loolu bokk na ci li waral xare Badar xare bi sabab yi daa bari ba ca topp mooy ca ñaareelu at ma nag ban demee ba Saabaan mu di baraxlu rek ci la sun borom wàcce nag weeru koor yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi gëm Muhammad kutiba alaykum siyam farataal nan ci yéen koor kama kutiba alal lazina min qablikum comme nin ko farataale ci ñi nga xam ne ñoo leen fi jiitu woon la'allakum tattaquuna ngir ngeen mën a ragal yàlla rek jullit ña daal di bég nag xam ne weeru koor ñëw na léegi nag farataal nan ko dañuy tàmbalee woor noona bañu umee koor ba bis bi dellu si waat ba ca ginnaaw ëllëg sa dégg nga ca la xare Badar am waaye bañu umee koor rek ba xibaar ba àggee Màkka rek la waa Màkka mënatuñ koo muñ nag mu ne ma nga leen di woorloo nag loolu nag moom mënatuñ koo muñ dégg nga ci la Abu Jahli nag ñoom Abu Sufyaan daal di tàmbali nag ne leen léegi lépp lu nekkan Màkka te jullit yi gàddaay moomoon ko ñàkk nan ko génne décret boobu daan ne ku fi amoon jabar ñàkk nga ko ku fi amoon ab jaam ñàkk nga ko ku fi amoon kër taal nan ko ku fi amoon ay tool nangu nan ko ñu ne waaw xibaar ba àgg Madina waaye nag booba ku mel ni Hamza mi ngi bëgg a xeex lool waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amagul ndigal ngir xeex waaye dafa bokkoon ci xeex bi ki nga xamante ne ni déclaré na la guerre saa boo séenee am njëggam ab armeem wala mu dem jëndi marchandise
wala ak juram ay gàttam bu la neexee da nga koy saisir nangu ko loola lislaam may na leen ko niki noonu ñoom tamit yéefar yi fun masaan a gis jullit yi yor lu mel noonu dañuy dem bëgg koo nangu ndax déclaré nañ leen guerre. léegi nag bi Abu Sufyaan demee Saam bi mu demee Saam dem njëggi bay dëpp nag dafa daje woon ak ay jullit yoo xam ne dañoo jóge woon Madina deman njëggi ñoom it Abu Sufyaan boole lépp nangu ko dem ba xibaar bi agsee Madina nag ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn moom ak lim bu néew boobu nga xam ne ñoo dawan ngir dabu ji Abu Sufyaan. kon xeex bi bari na ay sabab yoo xam ne moo ko amal waaye génn ga di xeex doonutoon lu jullit yi waaj ñoom dañoo génnan rek ngir dabu ji am njëgg moo xam ne nangu woon nañ ko ci seeni ndaw yi demoon Saam ngir njëggi waaye nag Abu Sufyaan daw na waaye ba mu dawee nag ànd ak njëgg ma yóbbu ko calan nag àgg rek daa di wax yéefari Màkka yëpp ne leen nag jullit yi dañ nuy koj ci yoonu Madina wi fi tolloog Madina ndax booba Saam lañ jóge ba xibaar ba jógee rek ñoom ci lañu waaj nga xam ne ña war rek ci ñoom yor ay ngànnaay war ay fas daanaka rek tolloo nañu ak limub jullit yi ci lañu am ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne jullit yi nañu génn dem waaji demaat Madina waaji jullit yi ne ko déedéet génn nañ comme que ñoom ñu ngi ñëw rek nañu ànd ak ñoom daal di dem Yonent bi nee na ñu dem nañ sax ba xaw a mer foofu daal ne nañu dem ca Madina waajaat yéefar yi ne leen déedéet jullit yi ànd nag moom ne ko déedéet nañu dem rek ànd ak yow dem xeexeek ñoom ginnaaw génn nañ ba noppi ba ñoom ñu jox ñu rendez-vous rek ñun duggaat Madina day mel ni lu bëgg a xaraam ci ñun nañu dem rek xeexeek ñoom Yonent bi ne leen xaar leen ma tàggu sama borom ci la ko sun borom joxe ndigal nag mu daal di ànd ak jullit yi daal di dem joxante rendez-vous ca teen booba nga xam ne moo nekk ca Badar waaye xam naa ne ni xeex ba demee yéeme na dañuy barkeelu tuuti rek ci xasida yi Serigne Touba yi nga xam ne wax na ca xeex boobu ci xeexu Badar yi nga xamee ne àgg nañ foofa rek la daal di defee nag benn bunt waaw daat ne yaa rabbi salli bi salaam ala nabi fi dawaam wala ali wa sahbil kiram waqbal bihi munsami yow daal sunu borom yàlla nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye moo ki saxaabaam yu tedd yooyee te nag ci barkeem yow sunu borom na nga ci nangu sama xasida gi na nga ko nangu wallaay nangu na ko mu ne ko sallim ala badrin jala dujal xulubi wa ala sawil maqamatil ula wa xisbihi wa azimi ne ko yàlla na nga sëlmal nag ca weer wu màgg woowee nga xam ne moo leeral xol yëpp moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak borom maqaama yu kawe ya ña nga xam ne nii ñoo di kuréelam te nga màggal leen muy misaal xeex ba nag mu ne xadd xaama xayrul basari wasta xiyaari sumari ila sawi takabburi kal badri wasta anjumi mu ne xayrul basar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na taxaw na ca digg tànneefu mbooloo ya wasta xiyaari sumari mu ne ila sawi takabburi fas yéene dal ci kaw noon ya nag way rëy yu la
kal badri wasta anjumi ne yonent bi mu taxawee ci biir saxaaba yi seen digg dafa mel ni weer woo xam ne moo fekk rek ci digg ay biddiw weeru fukki fan ak ñeent wu ne ci biiri biddiw nee na yonent bi noonu la doon mel xati ci biir saxaaba yi ndax ku mën sa làng ak moom sallallahu alayhi wa sallam mu sut la loo njool boo toll taxawee ak moom mu tiim la waaye nag jëba day merxat foo seen mbooloo moom ngay njëkk a seen waaye buñ la wonee ginnaawit moom ngay mujj seen sëriñ bi ne yow man bi his taddal xitaal taddal ni daal ne bis ba nga xam ne ca la bal yi foore mu ne yow man bi his taddal xitaal bis ba nga xam ne ca la xeex ba metti woon ne yow ma taarufi rijaal bis ba nga xam ne ca la ñuy xame góor yàlla yi yow ma rida wal wajami waaw bis ba ñuy xame feñaag yi ak guerrier yi wallaahi bisu ngërëm la ak bisu delloo ba wa fàttalikul nag salikal yawmu falaax mooy bisu texe ba li sexti daay war a baax mu ne waaye nag ña àndan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek nag waa ña awan yoonu njub nag moo tax muy wax waaw li serti xaayin wasalaax mu ne waaye loola mooy seen ngànnaay ñoom ñi nga xamante ne ni soobu noon yoonu njub wa li kulli sax sin muslimin benn élément bu nekk ci ñoom waaw bu doon gendarmerie daal da nga naan benn élément bu ci nekk ci ñoom rek bis booba moom mooy sa bisu texe yow man bihi xat xafara sunu ba man xat xadara ne bis ba nga xam ne ca la ñu jéggale képp koo xam ne teewoon na rek xitaaluhu rabbul wara waaye nag na nga xeex te yàlla rek tax nag kabiratan wala mami mu ne kabiratan wala mami bakkaar yu mag yaak yu ndaw ya yëpp sun borom dana ko jéggal xam naa daal xasida gi buntu bi gudd na lool waaye waxtu wi loolu lañu mayen xam naa ñu ngi jéggalu ñëpp xam naa du ñàkk ay waxtaan yoo xam ne dina am ci kër gi xam ne dina nataal xeex ba Seydina Aliou xam naa dinañu ñëw wax xeex ba na mu demee wax rang ak jullit ya wax nañu léewtoo wax tamit noon ya waxit xeex ba koom yan ca gañe wax xeex bi li mu andil lislaam ba tey jii moo tax rek ñu ñëw ci beneen facette boobu rek daa di def waxtaanu koor bi ci buntu boobu ndax lu munta ñàkk la ko defee ñu ngi ngàntalu ñëpp di wax ne borom xam-xam yi ni ci kër gi lépp lu ci dëng rek ci ñun ñii la ngeen jubbanti ko ci ni mu gën a rafete lu ci jub rek ci suñu borom la subhanahu wa taala maa ngi seen oustaz Mourtada di ko ziare bañ a àgg ca sant wa rek xam naa ziar Mouhamadul Basir ci teewlu bi ak Serigne Modou Dieng Seydina Amar Mbaye ak mboolem ñi doon teewlu rek Serigne Mourtada ñaa sëñ Abdoulahat sëñ Daam Fay Saalewu Pape Ahmadou Fay ak soxna Maam Faati Siis in uridu illa al islaha mastataatu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu